bokki jullit yëpp nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha di leen jottali ay kàddoom yu bàyyi ko ci moom jëm ci njaboot gi nee na mu teg ko nag ci loxol sëñ Xaadim mii nga xam ne moo fi toogal Serigne Cheikh Thioro mii xalifab sëñ Amar Fall te njëkk fee wax nag kàddoom yu rafet yi nga xam ne Serigne bi nee na ko sa kàddu yii de mënoon naa jeexal jataay bi ndax làmb na mboolem li ñu waroon a wax nee na mi ngi nuyu Serigne Sidi mi nga xam ne yàlla def na xew-xew bii dal ci moom te moom itam mu ànd ci ak ngëm yàlla ànd ci it ak nangu dogal bi te loolu mooy di am solo ndax kat loolu yi lañu Serigne Touba jàngal te moom seen njaboot gépp noonu nii la leen seen baay yare tegu ci aw yoon nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey di taxawu njaboot gi nee na nga ni daaw rek bi mu ñëwee Ndar moom Serigne Sidi ñëw na fa siyaare si ko ànd ak teraanga yu baree bari te nee na keroog la ko njëkk a gis muy borom Pastef lool di boromub taxawaay keroog laa ko gisaat mooy bam ñëwee ci tool yi ànd ci xew-xew bii nee na mi ngi nuyu nag bu baax Serigne Bamba mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ahmad Tasrif Sougou di ko jottali kàddu yu Serigne bi ndax kat moom sëñ Bamba xalifab sëñ Ahmad Tasrif Pastef ba nekkoon ci baayam moo nekk ci moom ndax sëñ Ahmadou Tasrif Serigne Touba la nekkaloon jege woon sëñ Touba lool xamoo nit ci Serigne Touba lu bari waxtaanam ku fa mas a teew boo fa jógee da nga amaat yëg-yëg bu rëy ci sëñ Touba ndax wax ju am solo ji nga xam ne Serigne bi daana ko fàttali te moom bu ko daan wax ni ko Serigne Touba waxee la ko daan waxe da daan wax ne Serigne Touba mi ma dégg ñu koy waxtaane de ak ma xamoon ca njaarim wutal lu baree baree bari ndax moom daa dund Serigne bi ñàkk ay caaxaan lool maamam Serigne Jéeri dégg naa ci Serigne Sohayb mu wax ne mi wàccee ab liggéey ndax moom da doon def ku judd bu dee góor mu tudde sëñ Touba bu dee jigéen mu tudde Soxna Jaara moo ko jëkk a def ci yoon wi te booba gisee gut ak Serigne Touba ci zahir ba yàlla daje mu daje ak Serigne bi kon kooka xam ngeen ne ab cëram ci yàlla kenn xamul fu mu àgg bi mu fi bàyyi ko nag ba ñu taxawu ko ba noppi Serigne Touba laaj sëñ Mbàkke Buso na ko ndax gisoon nga sa bàjjan Soxna Jaara sëñ Mbàkke na ko loolu de yow mii rek yaa ko mën a gis mu ne ko ñëwoon na ci jullee ga de loolu Serigne Sohaybu daana ko nettali lu bari kon yéen li ngeen doon ci yoon wi xam ngeen ko bu baax te ñëpp xam nañ ko nangul leen ko di nuyu nag Serigne Ahmed Sougou mii nga xam ne moom it jàmbaar la lool li na ci sëñ Bamba rek a ne ci moom ndax Serigne Bamba sëñ Ahmadou doomam ji doon wax léegi nee na bi muy wax moom Serigne Bassirou daa yéemaat mbirum sëñ Touba ndax lu gën a mujj rek gën a gëm sëñ Touba ndax moom baayam daa jeex lool ci Serigne Touba mënut a wax ak yow ñaari baat ci sëñ Touba te jooyut ñëpp it mu jaxasoo ak ñoom waaye ndeysaan bi mu wéradee moo tax wéradeem gi ñëpp la metti kon nañ ko ñaanal rek mu gën fee yàgg waaye ñu xam ne defaru sëñ Touba du yàqu ndax moom mii kàddoom yi ku ko dégg ak li nekk ci moom ci xam-xam ak nga dégg ni mu waxe nga xam ne mbirum sëñ Touba du yàqu de sëñ Ahmadou yow ñu ngi lay gërëm di la ñaanal
sun borom saafara yaram wi ndax yow it kat lu mas a xew ci waa kër sëñ Touba kenn du la fa jiitu ñëpp la ràññee ngir sa taxawaay kon ñu ngi lay sant yow it bu baax yaakaar naa ne 1996 wala 15 laa njëkk a ñëw ci këram gi yàgg na kon moom xam naa ko bu baax di nuyu nag sëñ Mama nga xam ne moom diggam ak moom àdduna sépp xam nañ ko boole gi nga xam ne sëñ Touba moo leen ko boole mën naa wax ne dëkk bi ba mu jeex ginnaaw sëñ Saliou daanaka man rek la fiy siyaare si kon loolu te moom ku ko xam ku ne xam ne boo seenee jëmmam rek xam ne nitu yàlla dëgg ngi nii kon moom it ñu ngi koy ñaanal baax di sant njaboot gépp ci xew-xew bii nag nga xam ne moo fi am ndax ñëwoon ngeen keroog ca tool ya ba ngeen ma waxee itam dama leen a waxoon na leen Serigne Abdou Lahad de daa am lu mu daan wax da daan wax ne bu dara xewee na ngeen fexe ba ma yëg ko waaye na may saafara nag bu ci seen yoon nekk kon sëriñ bi yëg na ko Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla def itam nag moo leen wool boppam fekk sëñ Sidi mii la njëkk a jot biñ ko nee sëriñ baa ngi lay bëgg a jot ci ab numéro am na bëkk néegam bu sant si la bu leen di woo bu lay woo jox la ko moom pësteefam daa tax daa fay téléphone am ne waruma wax ak sëriñ bi ci téléphone ba mu ko waxee sëriñ bi ne ko boo demee ubbil téléphone bi te dégloo ndax sañoo koo woo ndax man mii di wax ak yow kat du ma woo sama genn kilifa waaye ndagam nag moo la woo wuyu ko kon sëriñ bi moo leen wool boppam waxal leen boppam kàddu yam leen di wax ci wax leen ni nga xam ne mbir mi ci ngeen ko war a delloo ci yàlla ak ni ngeen ko war a muñe ba noppi wax leen ne danaa yebal Bachir mu ñëw ba ci yéen mu nemmi ko si leen massawu leen ci coono yi ci xew-xew bi kon tey jii kat ndigale ma andi ñëwuma ci sama turu bopp ñëwuma ci sama tànki bopp ndigalu sëñ Tuubaa rek ma fi andi kon ñor na ko ndax sëriñ bi xam ne na maa nga woon ca tool ya waaye daf ma ne bàyyi li ngay def lépp ci dem kon loolu lamb moom sëñ bi xam na ko li ci des nag ñu xam ne alxuraan daa wax ne hasha an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum léeg-léeg daal nga bañ dara te fekk li ngay bañ moo gën ci yow wa hasha an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum hasha an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa hasha an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum léeg-léeg it ngay bëgg dara te fekk li ngay bëgg moo gën a bon ci yow hasha an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi xayran kasiran léeg-léeg mbir metti ci yow muy ab nattu nañu xam ne jullit moo tax ab nattu jóg yéefar nag mbugal rek ko tax a jóg moom kon ki ne ci yoonu yàlla kookee nag la suñ borom di nattu kon alhamdulilahi rabbil alamin biñ leen yaree yéen ba ngeen xamee ko noonu yal na leen yàlla saxal ci loolu ñi ngi leen di sant bu baax ni ngeen xam ne na ma ko waxe woon Baye Fall yi démb genn njaboot rek la njabootuk Cheikh Ibra amuñu bëgg amuñu bañ duñ laaj it ndigal kon sëñ bee leen di jox ndigal ba ñu jóg itam lu mel nii taxu leen a jóg kon li ñuy wax accident tey dogalub yàlla loolu suñ borom a ko tudd tubaab accident la koy tudde bu gisee xar baax kon lii nag na ngeen xam ne ab nattu la ci yéen di dogalub yàlla it boo xam ne kenn mënutoon a tee mu jaas kon yàlla ko fi yàlla yemale ba lu mel nii moom bañ a xewati ci yéen ndax nañ xam ne Touba la ci sëñ Touba daan wax adduna sépp
dana def ak daay ba tàkk ku ci bëgg a mucc demal ci sama dëkk ba ñuy wax Touba waxoon na it ne ku fa sam xel andiwut saw xel da nga ko samp ñëw fa kon nañu xam ne fi àdduna toll la Serigne Saliou daan wax président Abdoulaye Wade la ko waxoon ci ay mbir yu xewoon ak i xalaat yu jugoon mu ne ko yoon wi de lu mu am ci ay soppe am na ci ay noon lu ko ëpp dëkk bi itam ñi fi dëkk nañ xam ne tawfeex la rek ju la suñu borom defal joo xam ne sëñ Touba moo ñu ko defal yàlla defal ñu tawfeex ji waaye nañ xam ne àdduna sépp ñi bon ñëpp seen cible moom Touba la buñ sañoon Touba saa yuñ xëyee dégg fi luñ fi wërtanu dégg moo tax lu fi xew lu néew néew danañ ko ëcc ba mu àgg ci àdduna sépp ngir bëgg a wane ne Touba nii la mel waaye loola nag yàlla du leen ci far mukk ndax bu fekkonte ne du pàggutee fuk sëñ Touba kon dëkk bi du agsi fii ndax lépp luy gàllankoor ab dëkk rek def nañ ko ko waaye du agsi mukk li ci des nag sunnatullahi fil ardi rek mook dundu nit ñoo ànd naka jekk daraan am te ba addunay tukki it day am ndax sëñ Touba daraan wax ne adduna du jag mukk waaye du yàqu mukk waaye lew agsi nag fexeetal ba rafet ca loola kon loolu rek a ci am solo waaye ñi dëkk ci dëkk bi nag ñun ñëpp nag nañ maase takkaat suñuy laxasaay te gën a góorgóorlu te xam ne dëkk bi nag ñëpp a fi ñëw léegi ndax sëñ Touba da koo sancoon am lu mu bëggoon mu mel ci dëkk bi ñaan ko suñu borom it ba sunu borom may ko ko kon Touba lu muy yaatu yaatu du ab dëkk nag kër la kër nag ku nekk sa kër na nga bëgg mu mel ni yaay taxaw ba loola mel ko kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha andi wu fi dara lu yees lam fekkoon kilifaam yi daan ko sàmm rek loolu rek la fas yéene sàmm te lépp nag tënku ci ay teggin la ma waxoon démb rek bi di xiyaali bilaa bu kaay sëñ Touba ko ñaanoon ndax suñ borom yow yàlla nga ma may nga gindi sama njaboot ci lu ñu leen di dóor nag ay yar nañ ami teggin te du su leen dóor ay yar loolu sëñ Touba ko ñaanoon fiit yërmande wax na ko bare bare ci Matlabul Fawzayni kon ñun ñëpp lii suñ warugar mooy sàmm loola xam ne dëkk bi daal képp ku fi dëkk ndax ni ko sëñ bi waxee woon ku fi sam xel andiwut saw xel moo la fi andi yéen ñi nga xam ne seenum xel a leen fi andi mooy taalibe yi ñi fi seenu xel andi it nag mooy ñi fi koom-koom mi andi te loolu bari na fi kon ñooña ñoom ñoo bokk dëkk bi waaye nag bokkuñu ak jublu ci ndax ñun Pastef fa ñu fi andi dëkkaaleeg sëñ Touba ñu fi andi ñoom koom-koomum adduna leen fi andi kon nag ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo amub rax ci biir ba ci lii xew rek feeñ na ci ñoo xam ne la leen tax a jóg ca loolu ci la saytaane di jaare ndax lii Amadou doon wax léegi li tax ñoom ñu dellusiwaat lu mel noonu moo ko andi mooy ñeneen ña fa dëkkun ci kër gi dëkkun ci daara ji taxaw ci tëli bi di taal ay pono ñooñu la leen tax a jóg ndax yéen ñi am kilifa ci tànku ci seen ndigalu kilifa la leen seen kilifa yoo wax rek ngeen def te bu ngeen ko defutoon tey ay bakkan dana fi rot te jëlale naa njabootu sëñ Touba ndax sëñ Sidi mii mu dal ci kawam ñooyam rek sëñ Touba kon xam ngeen ne ab Baay Faal du jër lor di ko jëmee ci sëtu sëñ Touba jëlale naa sëñ Sidi waaye sëti sëñ Jéeri yii Baay Faal du jël lor di ko jëmee ci ñoom
moo tax ba leen sëñ bi joxee ndigal it wër nañ seex sépp waxtaan ak ñoom ku ci nekk ñu leeral la li la sëñ bi sant ndax ñoom it loola lañ ci jublu woon bañ ak réeroo kon nag nañ xam ne njabootuk Seex Ibra ak njabootuk sëñ Jéeri Waadaan sëñ Tuubaa de boole na leen ba noppi adduna nag du leen tàggale bakkan du leen tàggale saytaane it du leen mën a tàggale ndax Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké daana wax ne Touba day Serigne Touba defar na ko ba mu jag kenn mënatu koo yàq nee na képp ku jóg na ngir bëgg koo yàq yaa cay yàqoo manees na fay jéem a yàq nag ba yàqoo fi waaye it nag manees na fay jéem a defar ba defaroo fi moo tax képp koo xam ne mas nañoo gis muy doxe ci Touba lu jaadu wala muy yëkkati kàddu yu jaadu ak mu jëm lu ñaaw lay doon kon yàlla nañ ci yàlla musal suñ borom nag lam mayoon sëñ Touba du ko nangu mukk kon nañu góorgóorlu te sax ci ak taalibe insha allahu sëriñ bi daa fatu woon waaye bu ñibbisee ak jàmm rek yéen ñëpp dana leen gis waxtaan ak yéen lam war a wax ak yéen loolu nag ci sëriñ bi la ne fi mu ma yem loo rek falaa sañ a yem asalaamaaleykum wa rahmatullah